monsieur Guigon ñii mu dàq docteur Dia ak docteur Dioum ñii mu dàq dañu daan julli foofu te masuñu déranger kenn bu julli jotee ñoom à tour de rôle xam ni service bi dara du ci yàqu à tour de rôle dañ doon dem ku nekk julli ji 5 minutes ñëw jëlaat sa liggéey 5 minutes yooyu moom lañ leen tere ni leen loolu amatu fi alors que ñoom déjà chaque jour danañ def 30 minutes au moins d'heures supplémentaires boo xam ni kenn du leen ko fay 30 minutes heures supplémentaires au moins pour def seen i kees def seen liggéey loo xam bokkul ci heure de travail Guigon xëy pendant que loolu dañ ko doon def depuis ay at masul poser problème mu xëy ni léegi bu fi kenn julleti 5 minutes yooyu ngeen di ñaan sax bu fi kenn julleti ñoom ci bëgg juboo rek ñu ñëw ñaan ko xam ni juróom-benni kii la ñu employé ay médecins ay docteurs ñëw ñaan ko ni ko may ñu 5 minutes du yàq dara ci liggéey bi parce que noonu moo fi mas a am te vraiment dañ koy def à tour de rôle mënul yàq dara ci liggéey bi mu dàq leen nag faf mu xool ñaar ñi nga xam ni xëy na yaakaar na ni ñoom ñooy meneurs yi mu dàq leen sans droit nee na faute lourde waaw kooku nag mooy koo xam ni dañu yaakaar ni xëy na xaalis bi muy gagné fi Sénégal daf ko jey parce que moom ci pharmacie ba la màggee bàyyam moomoon pharmacie fa la màggee de plus de 40 ans xam na ni jullit yi bu waxtu jotee dañuy julli ku ci amul ngànt da ngay julli mais masu fa yàq dara masul déranger kenn ba waa jël note de service donc loolu moo ko tayeef la caay-caay la boo xam ne gi nag du ñoom rek la concerné jullit yëpp la concerné loolu moo tax imam yeeg ñi nga xam ni ñooñ diine leen ñëpp biñ ko yëgee ñoom ñëpp taxaw parce que kii ñun dañu gëm ni jullit waratul dem ci pharmacien fi mu nekk moom weer bu jot dana am genn wàllu milliard chiffre d'affaires donc xaalis bi dafa bari xëy na succès bi bare ba mu bew loolu rek lañ ko mën a tudde mais li mu def nag dañu gëm ni dafa repp ñoom ay yéefar lañu gëmuñu yàlla ñun ay jullit lañu dañu gëm yàlla dañuy am mënoo may nit ki mu dem ci toilette bi te doo ko mën a may julli jot nga may ko juróomi minute mu dem